terrain. waaw Birahim loolu yomb na lijjanti ku ñuy topp la tax ñu lay topp bu nekkee ci yow ta nga mate ko ñi lay topp faw ñu mat ca mat googee ba topp la liñ la war a toppee waaye ku ñuy wax ne dañ lay topp te nga saxal ci sa bopp ak manqué ña lay topp faw ñu réer xam nga ko war a jiitu war a wane yoon te boo fakastaloo rek ñi nga mën ngaa daaneel ñu topp ci sa ginnaaw ñëpp donc Serigne Touba ak borom Daaru Muxti dañu nekk ñaar ñoo xamante ni bi booy wax ci kenn ki yaa ngi wax ca ka ca des ñoom ñaar dañuy jël jëm diggante Serigne Touba ak borom Daaru du question Serigne ak taalibe du question mag ak rak dañuy jël jëmm joo xamante ni bi Serigne Touba daa jël ci boppam daa jël ci jëmmi boppam def ci ji jëmm bu ko defee nag loolu amul yenn yi ma ciy dégg yoon yu bari du loolu tey plateau bi ngeen def nii dafa diis trop dafa neex lool ci man diis na gan tamit aussi ndax da ngeen a boole ñaar ñoo xamante ni bi ci Serigne Touba kenn ku ci nekk suñ borom da ko préparé spécialement pour Serigne Touba. léeg-léeg da ngay dégg nit ñi naan Serigne Touba amul mbokk Serigne Touba amul nangam loolu kenn du ko wax ah kay Serigne Touba am nay mbokk Serigne Touba am nay àndandoo. ni ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi li muy mag li muy tedd dafa amoon ay mbokk dafa am ñu ko suñu borom boole loon ñoo xamante ni bi Ababacar Omar Ousmane Aliyun ak mboole seen saxaaba yooyu yëpp nga xam ne ñoo ko jàppale tey ba l'islam taxaw ñooñee ñëpp suñu borom dafa leen a boole ak ñoom ñooñee nag boo leen bëggee ginnaawal ci liggéeyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay daal di indi tilim boo xamante ni bi kenn dootu ko mën a setal Serigne Touba it noonu la demee borom Daaru Muxti maam Cheikh Anta sëñ Massamba maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom sëñ Daaru Assane Ndiaye ñoom ñëpp tey seex yi bare nañ seex yi ngay dégg ci yoonu murit bare na Serigne Touba ñu néew la ci seexal ñi tees ñëpp Ceerno leen seexal ndax borom Daaru Muxti bi ko fi Serigne Touba bàyyee dem liggéeyal yonente bi bàyyi ko ci ginnaawam ngir mu liggéeyal ko taxaw na njabootu Serigne Touba gi jàngal na leen ba ko nekk xam la nga war a xam jël na taalibe yi tarbiyee na leen teg leen ci yoon ba ku nekk ca la nga war a nekk ñu ci bari mu jël leen tas leen ci réew mi boole leen ak ay mbooloo kenn ku nekk fa nga nekk nga defa liggéeyal Serigne Touba te dara yàqut ba Serigne bi dellu siwaat kon nag li ngay wax ci kilifa moom mooy ki nga xamante ni bi rek suñ borom da ko jiital mu jiitu mu taftale ñenn ci ginnaawam kooku nag bu doxee na mu war a doxee rek ñu topp ci ginnaawam seenu doxeen dina rafet waaye bu fekkente ne dafa doxee neneen nu bokkut ak na mu war a doxee rek loolu la Serigne Touba nag ñi mu àndaloon li tax seenu doxin rafet ba tey ñu di ko mën di toog di ko waxtaane dafa fekk ni Serigne Touba mi leen jiitu aw doxinam dafa rafet bu fekkonte ni moom mi leen jiite aw doxinam dafa am neneen nu mu demee kon ñoom seenu doxin tey duñ ko mën a toog di ko nettali duñ ko mën a toog di ko waxtaane waaye ki leen jiite woon nag la aw doxinam mat ki nga xamante ni moom la fi bàyyi woon it bi mu demee liggéeyal yonente bi moom it nekk ci seen kanam di dox doxin wu jub doxin wu rafet ndax moom mënutoon a doxe nen nu dul noonu ndax ku la yar jox la jikkoom waaw. Alima yaakaar naa ne man day bu fekkee ni yéen am ngeen ay laaj man nag amatuma laaj xamul tax amatuma laaj parce que moom boo dendeek moom rek di nga jàng ci moom. ndax li ngeen def tey boole maam Cheikh Ibrahima Fall toog borom Daaru Muxti dafa feeñ ci li sëñ bi wax léegi. ñun sëñ Mbaye Guèye si la waaw. sëñ maam Thierno dafa wax ni. sëñ bi. moo woolu soxna Fatou Issa Diop ci yéen. la mu ko digoon mu defal ko fa denc ko fa. waaye ci déglu ndigal soxna Fatou Issa Diop mi ngi wàcc ab liggéey le 27 décembre 1907. borom Daaru Muxti le 30 mai 1908 la ko Serigne Touba jox ndigal ni ko nag ñëwal jaale si ma soxna si mu bàyyi ko Daarul Manaan gi nekk diggante Touba ak Mbacké dem Thiéyène am na rajo fa nekkoon woo xamante ni bii ab agent secret la woon de notre agent secret de Thiéyène lu fa masaa yendu ak ku fa masaa loo fa masaa indi dana ko bind bu ngoonee mu yët ko l'administrateur de Louga commandant bu Louga. soo demee ca la mu doon bind mi wax ni le 30 mai 1908 ci la sëriñ bi woolu Ibra Fati pour mu ñëw jaale si ko soxna Fatou Issa Diop mu ni keroog borom Daaru Muxti rey na fa ñaari xabboon ñaari nag. mu ni ce jour là aussi maam Cheikh Ibrahima Fall de Ndande yónnee na fa sëriñ bi ñaari giléem yoo xamante ni bii yëpp marchandise la sëf kon le 30 mai rajo yi ak maanaam addee maam Cheikh Ibrahima Fall joojee ak ñaari nag yooyu fa borom Daaru Muxti rey
ñaar yooyu la boole mu mel ni loolu moo feeñ tey ci jotaay bi macha allah. Oustaz Mouhamed Mbaye bu dee am nga laaj yu ñu laaj Mame Thierno bala ñoo dellu siwaat ci plateau bi ak Birahim. waaw Mame Thierno nag dafa am bés boo xamante ni mu ngi yemoo woon ak 31 décembre loolu booba miinuma ko sax. boobu maa ngi laaj naan kii kan la bu dee mu ngi koy bàyyi xel. mu ngi soloon lu weex tàll ñëw ba benn feccukaay bu ñuy wax ravin ci buntu bi mu taxaw. mboolem taalibe bu nekkoon ci biir mu ni xale yëpp nañu génn nañ ko fekk ci biti boobu maa ngi ànd ak sëñ Ahmada ñu jëm gàmm. ci laa naan kii kan la mu ngi sol benn costume bu weex tàll taxaw ci territoire bi tey lan moo tax mu dëkk mal ndaw ñi laa bëgg a xam lan moo tax mu dëkk mal ndaw ñi bàyyi ñëpp ba pare di leen former di leen defar ñu mel ni ñoom Saliou ñu mel ni ñoom Aba. laaj boobu laa ko bëgg a laaj ak bi ci des lan moo waral nóoréy ni baatu nóoréy ni ñaar yooyu laa ko bëgg a laaj. boole ci bu mel ni man tamit. dégg nga waaw ak ku mel ni yow waaw Birahim ak ku mel ni yow ayca maa ngi koy ziar bu baax sëriñ bi. jërëjëf man tamit maa ngi lay ziar bu baax a baax waaw ndaw ñi moom dëgmal gi Sëriñ Tuubaa daf ñoo boole ak ñoom ñuy ndaw ni ñoom it aussi tollooguñu fenn foo xamante ni bi ndax dañoo rëccaguñu dara waaye ci mbaaxu suñu borom barke Xaadimu Rasul allah kulli xaalin suñu borom moom mooy dogalee noonu gaa yu baax yi nga xamante ni bi dañoo liggéeyal suñu borom ba suñu borom gërëm leen bu ñu fiy jógee la nga xamante ni moom la suñu borom defoon ci ñoom da koy bàyyi ci njaboot gi ñu fiy bàyyi ginnaaw bu ko defee loola la ñuy continuer di ko doxalee ak ñi nga xamante ni bi ñooy doomu aadama yi jaami sama borom yi nga xam ne dañ koo gëm ñu di leen fàttali rek léeg-léeg da ngay dégg ñu ne sëriñ diw dafa joxe ndigal nangam man leen déedéet amul benn sëriñ buy joxe ndigal sëriñ bi joxewul ndigal sëriñ bi day fàttali rek sëriñ bi dafay fàttali ndax damaa dégg ci sëriñ Ousmane sama wayjur mu wax ni amul ndigal lu muy jox kenn day fàttali ndigal yi suñu borom yi rek ndigal bu fekkente ni ndigal mënta ñàkk ndigal la muy joxe la muy doon mooy taalibe boo xamante ni bi suñ borom dafa nar a wàcc ci moom ab natt xamal ko ni sa taalibe diw sàngam kat nar na maa wàcc ci moom ab natt waaye digal ko mu def nangam bu defee nangam dinaa ko toggaleeg natt boobe loolu ndigal la loo xamante ni bi ci suñ borom la jógee jaare ci sab sëriñ moo tax léeg-léeg may soññi mbokk taalibe yi di leen wax ni leen boo xasee joxe sa bopp ni jox naa la sama bopp àdduna ak alaxira moomatoo sa bopp na ngay def mooy da ngay def sa bopp ab néew ak ka koy sang am néew bu fa ki xas faatu ñu di ko sang moom amul ni nii nga may wëlbatee fii ngay dugal sa loxo fee ngay teg sa loxo amul fii nga may jàpp doo ma jàpp fee déedéet. dëgg la ab taalibe noonu la war a mel da ngaa war a diglu ki nga xamante ni moom nga jox sa bopp nga jox ko sa bopp rek bàyyi kook sa bopp bu ko defee lépp loo xam ne digal na la ko te nga xool ko mu dëppoog loo xamante ni bi leer na boo ko defee sa loraange sa digganteeg sa borom du ci am kon jàppal ni loolee nga jëf ko du la wàññi dara. ndigal la mat a set kay ndigal la mat a set mooy li nga xamante ni bi sëriñ bi day toog ba nekk ci yitey boppam loolu sax sëriñ Tuubaa da koy tere léeg-léeg nga gis taalibe sëriñ boo xamante ni bi day joxe ndigal ni nañ ma indil nangam nañ ma defal nangam am na ci yoo xamante ni bi ndigalu suñu borom la waaye am na ci yoo xamante ni bi nag coobaree nit ki rek la donc bu ko defee yooyu nag yow taalibe bi en tant que taalibe bi comme mënoo distinguer yooyu yow jëfee rek moo la war waaye bu la nit digalee loo xamante ni bi leer na leen ni lii ci bakkenam rek la ko teg am nga sañ-sañu lànk ko nag waaw loolu moom ndaw ñi Sëriñ Tuubaa ma booleeg ñoom te incha allahu rabbi sama diggante ak ñoom dafa am amour bu ci nekk boo xamante ni bi Sëriñ Tuubaa rek lay doon ndax li ma leen di wax rek bu fekkente ne da ngay ndaw ci jamono jii ñu nekk ni bu njëkk dañ daan wax ne maanaam lu mu bon war naa mën a jur ab murit wala ab sàmm kon nag bu ñu demee ba toll ci jamono ji muy demee ni muy demee ndaw ñi dëgmal Sëriñ Tuubaa bàyyi lépp li ma leen di wax rek bu ma sañoon ñooy gën ñëpp na ma bëgg ñu nekk ay vrai exemple ay exemple ci suñu génération ci su exemple aussi ci la génération bi nga xamante ni ñoo nekk ci suñu ñoo nekk ci suñu ginnaaw ñuy suñuy rak ak suñuy jarbaat yi nga xamante ni bi ñu ngi suñu ginnaaw di ñëw ñu teg ndax ñun am nañ dimbal sax ndax ñi ngi fi dajeeg gaa yu baax yi ñu di ñu soññi di ñu teg ci yoon waaye jamono ji lëj na lëj joo xamante ni bi tey kenn ku ci nekk ci ñun boo amee njaboot boo wéetee ci sa biirum nekk boo xalaatee sa njaboot ak fi àdduna toll tiit ngay njëkk a def
waaw tiit da ngay tiit bon nag bu ko defee maa ngi gën a soññiwaat sama bopp di gën a soññiwaat ndaw ñi rek ni ñu Serigne Touba boole ñu àndee noonu te ànd ko ci dëgg te doxee ko ni nga xamante ne bi noonu lañ ko war a doxee Serigne Touba defal ñu taw feex. Birahim lu waral macha allah yaakaar naa ni ndaw ñi. waaw góor gi moom dinaa ñëw ci moom. ma xam naa laaj baatu nóoree ni. waaw lan moo waral nóoree ni. nóoree ni waaw lan moo waral nóoree ni bu ñu. sëñ bi waaw yow maa ngi ñëw ci waaw pare incha allah góor gi. sëñ bi dina ci tontu. Mohamed waaw lan moo waral nóoree ni bi. ndax bu ñu waxee Noreyni tey Seydina Ousmane mi sa waajur. tey dañu bëggoon nga dellu si ci lan moo waral. turu Noreyni bi ak Seydina Ousmane. waaw Noreyni bi loolu buñ ko laajoon sëñ Mbaye Guèye moom mën a tekki ndax Noreyni dafa nekk koo xamante ni bi ci saxaaba yi nga xam dañoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàmbaaram ak pas-pasam ak takkoom ak dëggam ak nangoom moom la yonent bi may ñaari doomam. ñaari doomam yu jigéen yoo xamante ni bi loolee nag mooy tax ñu di ko woowee Noreyni mooy borom ñaari leer yi yonent bu yu jigéen yooyu mu yoroon. loolu mooy wóor xam nga nooru moom leer la. nooru leer la donc nag bu ko defee ndegam doomi yonent bi ñoom ay leer lañu loolu moo waral Noreyni waaw. waaw kon ñu duppee ko waajuram Seydina Ousmane moom nga xamee ni Sikori nag dafa am xam naa Serigne Mbaye Guèye si la dina ci dellu si. ndax bëgguñu sonal Serigne bi moom Alima heure bii da ko doon fekk ci chantier yu mu am fii. ci Sikori waaye ndax Sen TV ak suñu jëmm ju xeebu ji. ak Bougane moomu nekk foofu ak plateau bi nu mu demee ak bés bi ñu tuddee. duppee ko maam Thierno Birahim mii di maamam di turandoom moo waral mu bàyyi chantier boobu mu yore nekk ak ñun waaye heure bii daanaka 23h ba 5h du matin mu ngi ci ay chantier fii nga xamee ni moom mooy Sikori kon dañ koy jaajëf suñu liaison ak maam Cheikh waaw ak wax na ko waaw sëñ bi waaw ma dafa ba ma ko wax ni ko suñu digganteeg da ngeen a boole tey ñaari plateau yi da ngeen ci boole ñaar te Seydina Ousmane am ci ñaari cër ndax sànq maa ngi leen di jund ji leen wax ne leen ni soxna Mariama Sey mi nga xamante ni moo jur Seydina Ousmane maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko yar ci biir këram ba nga xamante ni bi mat naa dem kër dafa ñëw ci sëñ Touba wax ko sëñ Touba ni ko boo demee indil ma ko Cheikh Ibra jël soxna Mariama Sey yóbbu jox Serigne Touba téye na ko ci këram ay weer soog koo jox maam Thierno Birahim ñu bari dañuy faral di laaj Serigne Ousmane lan moo tax mu ami Baye Fall foofu la jógee dañ di ay Baye Fall pire 100% ndax li ma wax léegi ci Serigne Touba ak Thierno ku la yar def jikkoom ci yow. sama maam Mariama Sey mi ngi may nettali nee na Serigne Ousmane bi mu ñëwee àdduna nee na jël na ko fi bis yóbbu ko ci maam Cheikh. ci ndigalul maam Thierno Birahim ndax ndegam ci loxoy maam Cheikh la jóge woon bi sëñ Ousmane ñëwee ndax dafay toog lu yàgg amul tu tànk bi sëñ Ousmane ñëwee àdduna mu toog ab diir mu borom daaru jox ko ndigal ni ko yóbbul maam Cheikh bi mu ko yóbbulee maam Cheikh fekk ko ci biir kër gi nee na bi mu agsee dugg fekk maam Cheikh toog ci kaw lal benn lal nee na bi mu ko xoolee dafa wàcc ci kaw lal bi jël Serigne Ousmane ci ñaari loxom wàcc fi mu toogoon teg ko fa ni ko soxna Mbere ndax moom daawu ko woowe soxna Mariama soxna Mbere la ko daan woowe teg ko fi mu toogoon ni ko soxna Mbere gan gu toll nii boo koy am di ko yóbbu ci barab da nga koy yëgle ñu mën koo waajalal daal di tim Serigne Ousmane di yéemu ci moom di ko ñaanal loolee nag moo waral tey bu ñu nee kër Serigne Ousmane ak Baye Fall ñu bari xamuñu histoire bi loolu moo ñu jotale ci ñu dañu màndargaale ay Baye Fall te dañ di ay Baye Fall nag 100%. jërëjëf. waaw xam nga li ñuy def. c'est que dama dul mën a continuer lépp yaakaar naa ni yéen ñooñu xam ngeen lu ko waral. dëgg la comme ni ko sëñ bi waxee nag moom. li Saliou di wax fan chaque jour mbir mi dafa ala dawme. dëgg la kon ala dawme moom weesuwul lii ñu am. weesuwul lii wallaay Alima. jërëjëf Birahim jërëjëf ñu dellu di sant maam Thierno bu